Buku saya boleh di staff aku kau. Lulusin dulu. Boleh masuk ngobrol di bilik tapi kau lulusin dulu. Al Isra au Dawal. Lagi jalan ni lebih lagi. Sebab ni masih, sebab ni masih, sebab ni masih. Al Qur. Udah sedikit masalah al marah. Dah ini jaraknya lebih dari. Anak budu gus Safa ni jam cuma roh. Di kedua kedua amnya ada dua versi dah. Bukan berdua dua versi negri, dua versi negri. Lalu nampak kena gur lah. Dan juga buat juga sebab ni dok. Bahasa itu dua versi yang gua bahasa itu pun dua cerita ke. Ada orang ramai dok dang. Lalu gur ni lalu kau sapa budu juga mungkin dok dang kerik berur gini dia. Hal kalau buat juga ni dem marah, dem korom. Buat juga marah jemaat sebab dem korom. Bahasa saya korom berdiri kedua kedua. Kami nak mutal jam dia hamdeh kat buat bermuno aku, bahamnya muno aku. Wah, lihat mija pun terkena. Salah satu rumah ajnya terbelah kuna nyalan. Fi kaulin Nabi sebagai ajar salju. Manya terlalu kuna yang akan mono doksa wa marwab. Doa aku angnya nam. Kau kau macam kau nyomnyar. Bagi rehat silbil abdayo. Rabu atun amnya terlalu. Lehuna nyalan. Fahzuru nangin watan deku alfana desen. Anam beran beri sebagai marwab. Dini beri cikau sebagai ajar kalau kabel. Dinyan, nyan gugus sunul. Ay ñaan gi nak amul limit mom ya ñaan lo soxla rek sa soxla bop wala soxla yi keneen wala soxla jull ni lo soxla rek nga ñaan ko fof bo ñaané ba li nga ñaan jeex nga wacci demat ci maro yeek ci kawtum ñaan ba ci li nga ñaan jeex da nga def bu fekk ba kër wër bi di jeex ah neena khatimatun li ak matlida ana al hajj yukhruj de genne al fata chomsi muy nit ki min azunu ki ay bakar jumlatiha mbole sen wa min baqiyati al uyub ati sikki des manam mbole sikki des ana ajmak kat lu am ñariñ la ndax dana tax nit ki taggo ki bakar dana tax mu taggo ak mbolem ay sikki yo xamne kon ci mom lolu ajmak da koy def ci nit ki waye lolou nak du tagene ko aji makare am du tagene ko aji makare tagu fi dakar ak ci on la ken za waye li nak li ghairi haqqi muslimi nana dul haqqi julit wa ghairi fa'iti salati akudul aji fat julli yentami dana askaro dana ajna kimi tagale ci dakar ak ci moy ki nga xamne ni yoreul molom jultum ben haqq manam yoreul mokum jultum ben haqq tayit am ngeen julu ko fat jul yi mo rajul yep jul nako neena koko moy ki nga xamni ni kat bu deme aji makka da ko nam ko wara defe aji man nako tagale gi bakkar mithluhuma kam ñom ñaar kafaratun kafara qad wajibat bo xamni warna min ramadan ci ramadan aw dhiharin wala dhihar dhihar moy rabbun la ci fiq moy nit ki su waxe jabaram nako yak sama yaay la yamale wala mon nako salaxu ak sama loxob yaay la yamale wala sa ginnaw ak sa ginnaw sama ginnaw yaay la yamal lolou ko wax jabaram dafa am atay ko ni shariate atta ba saxna manam ki nga xam dafa am lu waram def ci kafara ci ramadan manam ramadan dafa ñu mu dem dokta tay koku bu defay dafa wara fay bu nafi kafara ni ko ki nga xam dafa wax jabaram nako yaak sama yaayam wala sa kanam ak sama kanam yaayam ko akram bala muy seigne bané xat ci mom dafa am foko sharia jaarlo te mom ko fara te mom mu wor ñaar wër yu tégalo wala mu goral ab jam jamono jam digam am wala bok mu lela juroom ben fuk miskin bu ne ci ramadan tamit non kon ki nga xamni mom la aji tagale ci bakkar moy ko xamni ni kat du am ben haq bo xamni yoronako ab julit waxtu julit tamit rew julit ko raw yu wess yep julit na len tay amul borop kafara mo wara fay ci ramadan wala wihar mo dafa warse kafara ci defugo koku moy am yol bo wajaa adikana anna kullu dhanbin naka bi bakar yasdur dana gongi ko dana joge min umratin mukaffarun luñu kafara la luñu far la min umratin yu tamlo ci umra li umratin ba ci umra ne ñew na ci hadith yunus bi sallallahu alayhi wasallam wax ne umra boko defé da karam nga diko defat digënd bi lo def ci ay bakar rek yalla la koy faral manam fekk na nga umron daw dañ ko umra ji ko li nga def ci digënt bi digënt ñaari umra li nga ci def ci ay bakkar yalla daf la koy faral wa hajjatun ak aj mabruratun guñu nangu laysa jazarit ak fay laha diko ñeel si wal jannati lul al janna fay ma ci la nga xamni ni ubru ze feñale ko ene aj bi yalla nangu kenn amut
lu ko manam yalla fay du ko fay lan lu muy aljanna bo aja go xam yalla nanguna ko dana yalla lam ko fay rek moy aljanna dugul aljanna to lolu ñew na ci hadith al hajj mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna legi na aju nang bi na mu koy leral moy lan mune wahi mom allati moy gi nga xam ni lam ñeku nekkut fiha ci mom aji ma tamun bakar tafsiruhu am fi mom ma tam bi mi bat bi lan bu moy bakar la da mën fa ka nga xamni ni fa nya nga xamni ali mo xamni dana aju nangu nak moy lan moy aju xamni ni kat amul ben bakar moy waji ajna aju tambali ba aju jeex ci deful bakar aju gog moy aju yalla nam moy aju nga xamni mo yalla dik aljan lolou am nañ ko firé non ci na aju nangu moy aju ben bakar wa khira wa khafna bal la fe nek mabruratun batum mabrura luñu nangu manaha manaha maqbulatun moy luñu nangu soxnaa mang nañ ko moy indi nañ ko riwayat mo nek ab riwaya ab netti am ñu nek al hajjul mabrur moy aj yalla nangu rek aj yalla nangu te nak wahi mom allati moy gi nga xamni ni lam yeku nekut fiha ci mom alaykum salaam min kalam ci wax ma annahu and nak mom afa am lelena fiha ci mom min taam ci aw ñam dina aj yalla nangu moy aj go xamni ni nitki waxu ci waxi chaahan tetum dana ci joxe aw ñam dana jël ci alalam wala ci am ñam bimu am diko jox da ci dundul wa masata doxna sil manasik ci jamukaay fi ñu defé aji fu mu wara dem fu nek mu dem safa ak marwa dem mina dem arafat dem musdalifa ak yeesi aji yop dem ray fu na mu dem wa waqfata taxawna ci arafat tabit fi kulli taxawna fi kulli masharin ci bepp mashar xad urifa bo xamni xamef na liha ñal aji manam fu mu wara taxaw rek lu melni ki arafa da ci wara taxaw di ma wara dem lu melni musdalifa du wara dem ak yu melni ki jamra lu melni ki ci bi kaaba gi lu melni ki safa ak marwa yoy yep ay barab la yo xamni ni nit ki aj fa mu dem ko may aj yo xamni dal waji def na li mo def lepp dara manko ci bu na fon deful loxo chaahan defu ko ka mashari al haram ni ki masharul haram muy jakaji jakaji ni nek ci Muzdalifa la nek suma jamala tax mu rafetal fardan farata wa sunnatun ak sunna laha ñal ko wa kamalatun motal te mu motali bu ko defé na mu fexé ba rafetal aji nga xamni lu ci am lu ci wara am ci farata mu indi ko lu ci wara am ci sunna mu indi ko te du ko ci yenn chaahan dama aji nga xamni mom la yalla dinangu gam lam ci fay rek moy yalla dugal aljanna al qitmu salis khaji ñettel bi min aqsami dinil ba'ith ci din khaji dini aji yoni ci moy babu tasawuf bu dub tasawuf al jalib bay aji bijji li ta'aruf ci xam na ñettelu xaj bi ci muy xaj bi muju ci téré bi moy lu jëm ci waluk tasawuf ihsanukum sen rafatal anta aburu moy ngeen jaamu zal minani borom xewali ka annakum danaka yeen tarawna ho da ngeen ko gis bil ayun ci ay bëtt en rafatal nak mom moy rek nga jaamu yalla bu melni da nga jakkal lu sa bëtt diko gis illam takunu dem nekulen qad ra'aytum hu diko gis fa qad ra'akum gis na len faraqibuhu nayn fulunte mom moy na ngeen ko bayyi xel na yalla bu ngeen ko gisul na ngeen leral mi wendi gis kon na ngeen ko bayyi xel na ngeen bayyi xel yalla gulen mi gis ba du ngeen def lu ñu war dam bu ngeen wax lu ñu war wax hadd tasawuf deug tasawuf la dal ghazali ci ghazali tajriduna ma sunu raflel moy sunu xetal qulubuna sunu xol lil wale ñel aji mengali ci mi yalla ma ahtiqari kulli ma andak xeb lepp lo xamni ni ma ahtiqari kulli ma siwahu andak xeb lepp lu dul mom qalban ci xol wa qalban atimulu moy ci bir ak ci bitti hadana yalla jubal ni allah yalla nana deug deug tax do ne ko xassal yi waxe moy nga fexal ba sa xol bi ba genn ci lepp dul yalla manam lepp dul yalla rek nga ko falé yalla rek nek sa xol bi ci zahir ak ci batin nana lolou moy tasawuf awwal wajibin njalbinu aji war ala al murid ci am murid tahsilu zadihi moy am ab yubal min at tawhid ci wetul yalla ana li ñëk war ci ak talibé képp ku jëm ci yalla rek li ñëk war ci yow moy nga fexé ba am yubal bu doy sëkk ci tawhid ma nga fexé ba xam ñu wetul yalla deug deug ana lool moy li ñëk war ci nit képp ku jëm ci yalla rek li ñëk war ci yow moy nga fexé ba am tawhid sel qabl istighalihi ndak ak soxlawam bil infiradi ci wet bi fikri ci fikar tuddu yalla wahdahu mum dongu
ko bil jihad ak jihad dana bala ngay wet yow dong di tuddu yalla wala ngay jihad na fek rek nga am ci tawhid lu doy sekk nga xam nga am tawhid bu wër bu sel munte jeendi aji jaar daji sobu madhhab ahli sunnah ngirum ñun sunna ma al jamaati and ak mboroma wotil ka lolé al junna moy pak ba pak bi lay mussal pak moy li dox ci digënté loy gañ wala loy lox néna bu ko défé nak nga jima jaar nak ci yoon wi nga xamné mom la borom xam xam yi jaaroon manam nit ñu bax ñu yoon wi jaaroon té moy jaar ci le yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bayoon ak sahaba ñu jaar ci yoon wowe ñoñu nga and ak ñom lolu moy liñu ko war ci ab talibé kon liñu ko war ci am mukallaf moy na fexé ba am tawhid bu sel bala mu wét di bëru mom dong di tuddi yalla wala mu jihad ak bakanam na fekk mu am tawhid bu wër bu ko défé nak mu jaar ci yoon wi nga xamni mom la nit ñu bax ñu jaaroon té moy yoon wi nga xamni ci la yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nekkon ay sahabaam nekk ci da lolu moy ñu musul ezinger zulumatu bid'ati i'tiqadi landami bid'a fasfas takufu lay fek an wara tiba'il hadi lari top aji jubdi neena bid'a moy lo wote ak sunna mo lepp ñu sax ci diine te jubbu ci ak jamm yalla te l'islam indi wu ko lolu moy bid'a bid'a bobu la nak kuko gem day def ay lendum lendum ci sa xol ba nga xamni ni lepp lu leer ak top sunna leer gogu du man ass ci yow motax bid'a nek lu bon wa ba'dahu ginnabi tahsilu ma am li nga xamni ni yusahhihu duna wiral bi ci mom furud al ayn farati jam fi ma ci la nga xamni ni sarahu leral nañu ene ginnabo tawhid weso nak nga fexal ba am lo xamni ci nga meuna defare sa farati jam farati jam moy li nga xamni kene mën la ko defal yow rek yak mën rek sa bop lolou nga fexé ba xam nokoy baxale lukoy baxal ak lukoy yak ka tawhid niki lap mu meuna ki japp wala sa mu janab wala tim yoy kene mën la ko defal kon faaw ya ko defal sa bop kon ya motax yeen nga wara gorgolu ba xam wa siyami ak koor wa salati ak julli wa hajj baytillahi ak ajneeku yalla wa zakata ak zakat kon laap ak koor ak julli ak ajmaka ak joxe azaka yoy ay mbir yo xamni ni fardhu ayni la moy kenn duko defal kenn kon nak ñepp la war kenn ko def na mu wacc la waye ko deful tax mu wacc la kon motax war nga xam nokoy bu koy baxal ak lu ko yak ginaabu tawhid bi jël yi weso bonop wa ba'dahu ginaaba yasluku raysubu in ramu dem sakuna al wusul ad ala yaday mukammil ci ñaari loxoy aji motli yaqfu ko xamni day top ar rasul yonent bi neena ginaaw bo xamni nak am nga tawhid bu wir xam nga xam moy baxal sa li nga xamni mu kenn mu la ko defal legi rek neena moy nga jimu nak wut serigne bu bax ko xamni mi ngi top sunna yonent bi sallallahu alaihi wasallam nga and ak mom ngir mu man la agale man la won yoni nga mën ca jaar yaquduhu dako yomat bil ilmi ci xam xam wal ibada ak jam kama yurabbihi niki mu koy yare bi tarak al aada ci baye aada neena ko xamni dalay womat tag la ci xam xam tag la ci jam yalla gu tege ci xam xam dalay yare ba lepp lo xam dang ko don def da tan ñu ñew ci mom te lolu wute ak dine mu yar la ba nga baye lolu neena serigne bu mel non mo tax may wax kon serigne bi mel kan di dajé ci mom moy serigne bo xamni ni day top yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dalay womat ci xam xam ak jam yalla dalay baye lolu lepp lo xam dang ko don def te dafa wute l'islam faman nazal quwati bi mahmahi tasawufin ci manding mum tasawuf manding moy aw yoon bi ghayri tashyi'i murabbin ci ludul gungik aji yar qad kamul ko xamni matna fa innahu naka mom yakhudu dana khus fi lujur rada ci gejju alkande wala yaji ut di dik minhu ci mom shay'un dara abada faw neena tasawuf aw yoon la wo xamni kep ku ci jaar te andok serigne bu mat bu meuna terbiye serigne bu lay gungé neena ya ngi melni ku jaar ci gejju alkande manam yaangi xoo ci alkane la bëgg wax yaangi jaar ci lu lay alak té loolu nga nekk do jël dara kon da bëgg da yoon tassou ku ci jaar nga am nek serigne bu mëna tarbiyé bu mat bu lay wan yoon wi lu ko moy rek yaangi jaar ci fo xamni alkane nga ci jël té do ci jël ben jëri li annahu ngir nak mom yaquduhu da koy womat ash-shaytanu shaytani wa nafsu akbakan wal hawa akbanex kama abanu ni kuñ ko léralé ndax koku jaar ci yoon tassou té am tok serigne bu mat sekk nena koko setan mo koy womat ak bakanam ak banexam te ñett yi mom ay non lañu la womater duñu jëme ci lu baax
ومن يخوض كفوس بحر الحقيقة جيدو حقيقة بلا فلك الشريعة تلود القالب شريعة فهم كو أندفهم إنجلا فعلنا منام يونو يالله لنك كيف كو أهم دنك يبقى جار تي أمو شريعة بولي وچي ديني نينا كو أبدوخلا كي نمو تجارس يونو يالله تي بولي وچي ديني كون ديني شريعة ميلين خان مولين دفتي كو lolu faaw nga bolo ko ci muy julli ak wor yek ak mbolam xet jam yalla yi yoy nit ki du ko wara fonk waye bëgg jaar ci tasawuf te bolo ci sharia fonk du sot woman yahid ku jeng ani sawadi ci mbolomi al a'zam ma gëna mag bila dalilin ci lul abtaktal wadihin bu leer lam yaslim du muccu nena ko wacc yoon wi ku wacc yoon wi ni ñu bax ñu jaar te ando ku lay jindi nena do muccu do bëgg daal boy jaar nga jaar ci yoon yi nga xamne fi la mbolam jullu ñu jaar ni ñu bax ni fi jaar nga jaar waye boko wacce rek jaar suñu xallu bop ne na mus dana la jaf yef ngir fi bu nañ yaati tariqi ci doomi yoon yakhsha lay ragal sarin ajrañan fi dox guddi bala lan ak reer aw walakan wala alkan yakhsha go xamne dana dikke ana ki jaar ci aw yoon di dox guddi koku moy ragal reer wala moy ragal lukoy lor ci yoon wi waye ki jaar ci yoon yi nga xamne ni fa lañ wara jaar koku mëna kala man na dal mu muccu muqaddamatun li lu jital la dana bo na ngeen yew ya ayyuha shubban yen waxambaane yi qadakum yalna wa madlem al mannanu khewla kon bi ila al huda jimtu am djub yen waxambaane yep na ngeen yew bu bax na ngeen baye xel bu bax yalna len yalla wa mat tegeen ci am djub yalla mi khewla ngeen yew ci ne fi anna sunnata nabiyina ci ne ko sunnata ni yerente bi al amin tay kuñu wol alihi yal nek ci mom afdalu salati ngeen di xewal kul hin bepp waxtu kada tura xawet nako gis degeef nako gis daras ni darin niki mandar gem keur kad afa mo xamni rapna manam keur gu rap fuñu dekkon ba ca ken dekkatu isa zamani ci jila jamono li mu wayil hunafa ngir wuyu julini dana yeen waxam baani ngeen baye xel ci ne ci nabi yunitibi sallallahu alaihi wasallam kat doko de xol legi dafa melni keur go xamne fa de kon ba tiag ñepp soxu baye fa keur keur garap ñene jamnu dal bo xole sunna dal ñum tum ranké ëppuna loolu ko waral moy jullit ñi niñu bax ñepp dañu dem legi sunna ñiko don dundal ñepp dañu dem sunna legi mu melni keur go xamne ni dafa rap keur gu gent ñene yamul rek ci niñu bax ñi rek ñoo wey jullit ñi sahaba yaak ñu ñoo wey waye wa tabi'ata top nako ci yamu shuyukhi jikoy serign ci gabel huda ñe borom guup won nuri ak leer wor rusuxi ak sax ñu waye nak jikko serigne bax yi batay dafa dem serigne bax yi nga xam dañu nekkon ci njub nekkon ci lu bax neena ñom ñep seen jikko dafa melni kenn gisutu ko lay kon sunna yeen bi sallallahu alayhi wasallam dafa rap jikko serigne bax yi dafa rap ndax kenn duñu bëgg lay kenn rooto lu waral lool lepp mu ne ef ngir turika bayeefna iqtifa'u athari salaf xagnu top jeexet dawal bi jeexet moy aw yoon le bid'a dem ci ay bid'a yo xamni ni qad zuyna dagn ko rafetal baynal khalaf ci gënte kootay khalaf moy ñi fi nekkon ba jall khalaf moy ñi fi nekk leg ñu len woot ñu la rap la mune bo gisé sunna yenen ci bekk jikko ñu bax ñepp melna lu rap moy lay kenn da topatul mag ñu bax kenn da topatul mag ñu bax ñu seen jeexet dañu top rek ay bid'a yo xamni nit ñi ñoko fat rafetal ko ba melni lu bax da fek lu bax neena lolu mo waral jikko yonenti bi sallallahu alaihi wasallam ak sunnam te jikko ñu bax ni tamit da di rir kon nak fasari'u na ngeen gaaw lil ilmi jëm ci xam xam muz'inina di way mok naaw yene di way yene wajhallahi jëm yalla ajma'ina mbolu sen mu ne kon nak yeen ñepp na ginaaw nonu deme sunna sir rapuna jikko ñu bax ni rapuna lolu ko mëna faj moy ngeen wuti xam xam kon na gaaw len yeen ñepp yeen ndaw ñepp ngeen wuti xam xam da bëggen ko lay jang na ngeen jang ngir jëm yalla kep wa man nahakum kulan tara ila ta'allumi ci xamlu fofu mom khalifatul ayn moy khalifa kuñu rabbuka moy setané al mujrimi ki aji toñ nen kep kulan tara jang ak num leen ko mëna téré way falal leen ngeen koku moy wutu setané moy khalifa ci ko suuf fi kulli ma ci lepp lo xamni ni yufsidu ho dana ko yak lepp setané na ron yak rek koku di tara jang moko wutu setané ci lolu da yebul ci lolou wallahu yalla jalla magna hasibuhu aj hisab lako yowmal jizaa'i bi fayri wal wajal an jakare dana yalla dana ko regle bu elege kero bu mi fay jamni kero bu sum jakare yalla dana ko fay
dana ko régler ci lolu mu non def ñu téré nit ñi jang is ngir kullu man kep ko xamni ni mana atéré na fi sa zaman ci jila jamono min ta'allumi ci xamlu fa innahu naka mom daa wote na le bid'atin jëm ci bid'a shani'atin bu aji ñaaw idil amal ngir jëf in lam yakun dem nekut bil ilmi ci xam xam shabahu mujahhas ak mom xalal ak yaq ene kep ko xam day téré jang ci sun jamono ji koko mi ngi won nit ñi jëmulen ci bid'a bu bona bon ndax jëf bu anut ak xam xam rek jëf ju am ngeen jëf ju ak yaq rek lay doon kon ku téré nit ñi jang rek koko yaangi lor nit ñi lañu wo jëmulen ci bid'a bu ñaaw ñaaw te bon fal ilmu xam xam wala amalu ak jëfé jawharani ñaari wurus lañ yo xamni ni yejlu bani dañu ñodd li xeyre daari ni ci ñaari yiwi aduna ak alakhirah dina xam xam ak jëfé kat ñaari mbir lañ yo xamni ni dañu ñodd nit ki jëme ko ci yiwu aduna ak alakhirah kon opna sagal wa ashraful aslin ngi ñaar tedd ñaari ci saan yoyu mu xam xam ak jëfé ay ilmu moy xam xam qodima bo xamni jitu leef nako kama atane ki mu dikke bi ci mom hadithu man hadithu ka nga xamne sama yekati kun ena ñaar yam wax na mu xam xam ak jëfé bi ci gëna tedd kënta for moy xam xam lolu alquran ñew na ci hadith bari ñew na ci di wone ne xam xam jang mo wara jitu jëfé tege ci na jang mo le leer ñettal li nga wara def ak nokoy defé kon bo jangul du sot da nga mëna kuy tañ xor ci lëndam té lolu woru ez ngir kullu amilin jëf aji jëf bila ilmin ci dul xam xam yura def nako gis fa sa'yuhu jëfam ji mithlu haba'in kam apand nusra bo xamne tasaref nako ñene kep kuy jëf té li nga jëf teggul ci xam xam ci jëf ji mi ngi melni pënd bu tasaro du la am ben jëri lo sonu son day melni pënd bu tasaro rek du la am jëri waye waman hawa kulaq ilman xam xam wala sa ya'malu ti jëfë bi ci mom fa innahu naka mom himarun ambam yahmil dana yanu dana waye bo amé xam xam te jëfë ko tamit yaa ngi melni mbam su fa ay téré kon jëf te teggul ci xam xam amu jëri waye am xam xam te jëfë ko tamit amu jëri yaa ngi mbam su fa ay téré ñoyam mbam lim su téré lu mu am jëri mom do ko amal jariñ mom mbam ni ab bisay rek la ci jëlé waye du ci jëlé jariñ nak mon yow mi am xam xam tammi non nga mel rek xam xam lu bari bari ci jëfé ko tammi amu jariñ lu jariñ yow ya ma'shara shubban yan mbolam wax mbana yi ixbalu na ngeen nangu min ñe ci man nasihatun ak labire tahdidun jubal alladheena ñi nga xamni ni qabilu nangu na ngeen yeen wax mbana yep ma leen di denk ngeen nangu sama labire gi ndax labire la go xamni ku ko nangu rek yalla mëna def lu gudd ku ko nangu te jëfé ko yalla mëna def lu jëf la biri gi moy ta'allamo na ngeen jang al ilmu xam xam li wati llahi ngir jëm yalla dunal munafasati ci lu dul apulant wa tabahi ak fokori wu mi ndamonte ene lu meleen denk moy ngeen jang xam xam yeen ñep te jang ngir yalla rek bañ ko jang ngir bi ci jongante ak rawante ak ndamonte sa kay morom konkurrence lay mënon lolu mu leen ci duggal waye ngir yalla rek ngeen jang la taqsiru bu leen jublu istimaatul insani jangu nit lakum ñel leen wala taqaddum al aqran bisagin jitu mat dana bu len jang ngir nit ñu mabour ci len ngir xam xam bi ngeen yor lolu mu nek seen yeen bu len jang tam ngir bëgg raw seen morom bu ngeen jota bu ngeen tok jota bo taw raw ñu fa nek dana lolu mu nek seen fa man ta'allama ko xamlu lima ngir li nga xamni ni xad zikra tuddef nako fa sa'yuhu jëfëm ji jara dawna fi hadmi dini ci mabbu dinam dana kep ko xam dafa jang xam xam ngir yema wax ngir fokori wu wala ngir bëgg nit ñu wursiko wala ngir raw ay moromam nek sen kanam dina koko mi ngi melni kuy mabbu dinam manam dinam bu don ap tawax ñu mel koy afrik di ci do ta bu yagge mo mabbu wa ba'at jayna akhiratuhu al-akhiram bi dunya jende adina wa da'at sankuna sa'yuhu jafam wa khabati sawina pertna sa'yen ci jef dina koko jayna al-akhiram jende adina te jefam yi sankuna jefam yi pert nako nek nako dina ifngir safqatun am pass passum jayla qadir tajaha mo xam yaakaaron nako khasiran mu perte wa bay'uhu am jaayam tijaratun am commerce la ma rabihat mo xam ni gëna fi suuf neen dafa melon ko yoron ay bagage yu bari diko jaay marchandise yu bari diko jaay yaakaar na dina ci am benefice sor mu perte non la mel tayr wa anna man naka ki nga xam ni allamahu jangal nako qad kana nek na mi'wanan di ab dimbali wa kon lako ñal ko ala isani ci ak moyam ene koku jang ngir adina kesse jangu ngir yalla ene yow mi ko don jangal to xamna lolou moy yeneem yow ya koy dimbali ci mo yalla gogu mi def soko xame soko xamul nak lolou ko dul ci top fo wo mom musharikun aji bakalil lahu ñal ko fuduru ci lor ji kaman niki ko xamni ni yabiu de jaay asayfe jasi ahlul makri borom fe xam
dina yow miko jangal mom mi jangire adina kess rek yow miko jangal yene bokk lor gi mi ngi melni rek nga fekk ko xamne kuy def ko bon la ku reey nit wala mel non nga jaay ko nga nay koko bu ci reey nit ya koy yene bokk bakkar bu ñeer wala tok ci do ni ngeen jitt ñentu fal taqsiru ngeen jublu arba'ata ñent inda ibtida ta'allum ci tambalik xamlu likay tafuzu ngir ngeen taxé bil huda ci ak njub ah neena kuy jang ku nek dal na fexé bu muy tam ba muy tambali jang ñent yi na nek yenem ñent yi na nek jul waam bi tax muy jang awulu ha njalbenam al khuruj moy genn min dalal jugu ci ak reer moy boy jang na nga jang ngir baña nek reer ndax ku jangul rek da nga nek reer xam xam ken guddualewu kon bo jangul da nga nek courier kon nga jang ngir bañam nek courier wa sani ñaarel bi naf'u khalqi zil jalali jarign bi neef bu ra maggi ñaarel bu moy nga jang ngir jarign nit ñi jarign dooma adamay xam xam bi nga am muy neew wala muy bari nga man ci jarign dooma adamay salisu ha ñettelam al ihya'u dundal lil ulum ñal xam xam yi ñettel bi moy dundal xam xam da xam xam buñ ko jangut du dundu dañ koy jang digital muy dundu wa fekke ne ken janguko do na muju xam xam day de ken do amati xam xam nak kiko jang mo koy jangale wat koko jangalat ko kenen muy tasaro wa bu fekke ken jangatu ko nak xam xam day muju de warabi on ñentel bi al amul moy jëfé bil ma'lumi ci luñu xam ñentel bi moy nga jang xam xam ngir boy jëf li nga jëf tege ci xam xam tege ci yoon li sheikhina ñal na suñu serigne ba zarruq baytani ñaari bayit huma ñom ñaar yu rabbiyane dinañu yar man hawa kulaq tafahuma ak deg dana zarrukh ab serigne la bokku ci borom xam xam yi dana def ñaari beuy yo xamni kep ku bayyi xel kuko bayyi xel dana la yar bu baakha bax kuko deg te bayyi ko xel dana la yar bax dafa wax ne man talaba ku sakku al ilma xam xam yubahi di pokorante al fuqaha way deg fiqhiya bi ilmihi ci ab xam xamam awli yumari wala muy werante ak as sufaha way deseya awli yanala wala ngir mu am al jaha daraja inda an-nas ci nitna ba adelluna binarin ci sawara wo hote mom zo iflasi buramu perte la nene kep ko xam dafa wut xam xam di ci jongante ak buram xam xam yi wala mu jang ko ngir di ci warante ak ñi amul xam xam ñi amul xel wala mu jang ko ngir am daraja ci kaw nit ñi nene koko kuko defar sawara yi waccu wayam te ko perte la doon bu ëllëgé mon ñaari beuy yoy kuko setantal ku nekk rek dana la jajj bu boy jang say yene nek yene ju sel rek baña yi nek yefi adina wala daraje adina wa udd limefna min adabi zit ta'allumi bok ci teggini borom xamlu firaruhu ak dawam min dhurri kulli muslimin ci lor bepp julit neena bok nu ci teggini kuy jang nga watani ko lor bepp julit lepp lor ab julit nga sori ko bañ ko def lolo kuy jang ku nek doko wara baye xel wa udd limal minha bok ci teggini kawnuhu ak nekam mujtahidan di aji farlu fi fardhihi ci faratam wama ak lo xamni ni hawalaqna ta'akkuda ak fadliku ene bokkuna ci teggini kuy jang nga gor gorlu ci lepp lo xamni farata la manam julli farata yep nga gor gorlu ci bagn ko sagan lepp lo xamni sunu bu deugar la comme nafile yi nga fexhe bu gor gorlu bala nga julli tisbar nga julli ñaar rak wala ñent rak bo julli tisbar nga julli ñaar rak wala ñent rak nafile yoy nga diko fonku rak yor yor ñaar rak ay fajar witer ak ci aji yep nga fonku wala yakun bum nek mu waxira salati di aji yexi julli bi ghayri ma udrun ci ludul ngant anil awqati ci waxtu yi anena bokku na ci teggene ki jang mu baña gor gor manam mu gor gorlu ba baña yexi julli julli bu jote rek mu def ko bañ ko yexé lu may nga xam dafa am ngant waye bu fekkene amul ngant dal bu mu yexé julli ci euram julli gu ne nako def ci euram bañ ko yexé bu amé ngant da ngant mom ngant la tuddu wa kawnuhu akun nakam aydan batay sakhiyan di aji tabe abadan faw bi ilmi ci ab xam xamam bada feñ na min ta'addubi bokku ci teggenu neena bokku na ci teggene yi ki jang wara am moy mu tabe ci xam xam bimu am mu ci tabe di ci dimbali nit ñi bañ ci nay lum ci mëna jangale mu jangale ko lum ci mëna leral mu leral lolu bokku na ci teggene kuy jang lepp lu aji xam xam dal tam am ci xam xam mu ci dimbali kam tane bokku man kep ko xamni ni xad ba xele nayna bi ilmi ci ab xam xamam fa innahu naka mom yubutala def nako nat xablal ma mati ñeuk dege neena kep ko xam dafa am xam xam ta nay ci koko bala muy de des dana ta sekki nat wa udd limefna minha bokku ci teggeni kawnuhu ak nekam mu waqiran di aji wek wek moy fonku
lil ilm ñal xam xam bi ta'zim ci magal lil li ñal li nga xamne xara jang na neena bokk na ci teggini nga fonku xam xam bi fonku xam xam to may magal li ngay jang nga magal ko fonku ko moy bu rekke ci téré la wala lu mëna doon nga fonku lool buñ ko sagal wala sa yeen bëggé du jaadu lu ho ñal ko wadhu kitab tek ab téré aw lawhin wala aliw aw waraqatin wala aw kayit ala turab ci suuf anena kuy jang wota jël téré bi mi jangé mu koy tek ci suuf wala aliw ji mi jangé wala kayit bi mi jangé mu koy tek ci suuf neena lool ëpp na def waye nang ko tek fu place bu normal dal place bu wéku wa haythuma ata fum fi dikke min al khala'i jugo ci wanago ba'da khaba'ihi gina fajugo ajom ma'atin ja'i andako siwu ma arada top mu bëgg al masallal lil kitab ñël téré bi fal yaghsil narahas al yadin ñaari loxoye bistihbab ci sop aw yatawadda wala mu japp thumma ya'khudhu top mu jël al kitab téré bi mu bajj lan di aji magal ko muhtariman di aji wormal ko yahwidana laq thawab ab yor ñana bu fekke da nga dem ci wanago ba faj aji ba nopp ba siwu manam barahas bu noppi ba lablu ba set ñana bo ñewé bëgg laal téré bi sop nañ nga rax ci ñaar loxo bam set nga do laal téré bi wala bok bu fekke defal lo nga dem japp ba set do ñu laal téré bi lool lepp ci magal téré bi la ak wormal xam xam bi ngay jang na lool boko defé rek yalla mëna def xam xam bi dina am barke dina am jarig